lan rek mooy kon li ñu yendoo démb rek waaw di njëkk a ñaawlu comme ni ñu def président Ousmane Sonko waaw gis nañ patam-patame bi ñu ko def sax-saxee ko te loo xam ne si waroon na gën a ñàkk mais di waxaat ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñu gën a vigilant gën a pasteefu parce que comme liñ ko sotti démb ci tànk ray ko lañ jëm parce que loo xam ne sotti nañ la ko lu ndaw toute la journée ba ni ñuy wax ak yow nii amoo jàmm buñ ko defee defaat la ko boo saagantuwul dootoo ko nettali kon nag di wax Sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak Ousmane Sonko ñu gën a taxaw gën a bu baax parce que boo bëggee dégg-dëgg nag Ousmane Sonko niñ koy def métti na lool métti na trop niñ koy patam-patame métti na trop kon si ko loo xam ne si affaire yi ñàkk fayda ñun ñëpp xam nañ ni Mame Mbaye Niang moom si boppam bu tëddee nelaw sax xam na ne sàcc na milliards Sénégal àdduna bi yëpp xam nañ ne sàcc na ay milliards Sénégal mu nekk mu naan daa wóolu justice réew bu wóolu woon justice réewam xam na ne justice réew moom côté la far moo tax mu wóolu ko waaye ñun ñi wóoluwuñ suñu justice réew xam nañ suñu justice réew teguñu yoon parce que buñ tegoon bu nekkoon réew mu am justice Mame Mbaye Niang mii si kaso ba lay yendu wala au moins mu indi xaaju Sénégal parce que moom boo ko tegaloon kaamil du waat ni sàccul xaaju Sénégal kon nag Sénégal boo taxee ni dama sàcc kii dafa sàcc si nguur gi la bokk ñu faagaagal la mu nekk lu gën a kii mu nekkoon seen taxaw seen lu leen jox dig daje wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullah